na ngeen def tey li ñu fas yéene waxtaanee mooy dépouillement des votes. mën nañ jàpp ni ci wàllu élection moo xam présidentielle la wala référendum wala municipal wala législative te bi dina tàmbali bu juróom-ñett waxtu jotee ci suba ba fukk ak juróom-benn waxtu ci ngoon. gannaaw bu ñu dakkalee woote bi dinañu wëyal ab xayma ci la ñuy daal di ubbee urne yi def li ñuy duppee xaymawu enveloppe yi. bu fekkee enveloppe yi ñoo ëpp ñi bindu ci bureau de vote bi dinañu def li ñuy duppee ab procès verbal. waa bureau bi ci la ñuy tànnee ña fa teew maanaam ci wootekat yi ñi nga xam ne mën nañ bind ci làkku nasaraan ak liir ci làkku nasaraan ngir ñu bokk ca ñuy xayma. xayma bi ni muy demee mooy ci ñi ñu tànn dina am ku yëkkati enveloppe bi dal di génne bulletin bi yooxu turu candidat bi nekk ci bulletin bi mu am ñaari nit yi nga xamante ni ñooy ñi koy bind ci ab dossier wala ab document yu ñu def ngir loolu.